bisi waay daw yi ñu fas yéene ànd ak Serigne Babacar waaw gisee bisi waay daw nii ak lan moo ci xalaatam. waa nooy siyaare bu baax di leen ndokkeel di leen jox seen wàccuwaay bu baax di bis moom sant yàlla rek waaw sant yàlla rek waaw ndaxte taxawaay bi rafet na te it ñi koy def maam ànd nañ ci maam pas-pas bu ma sëkk te it mu nekk bis boo xam ne daanaka ñoom maanaam def gi ñu koy def daanaka maanaam ñëpp lañ ko defal ndaxte jàpp nañ ne moom maanaam buñ ne bisu way dawlu yi moom ñëpp la waroon am kenn ku nekk rek yaa ko waroon taxawal kon yéen boo leen ko taxawalee day mel ni maam ñun ñëpp ngeen ko defaaleel man moom dama ciy sant bu baax di rafetlu seen taxawaay ndaxte te sopp leen lool nag ndaxte maanaam baax gi ngeen baax moo tax ma bëgg leen bëgg naa leen lool sopp leen lool maam ngir seenu mbaax te it maanaam ki nga xam ne moo faatu tamit moom lenn dong maam la dese ci ñi nga xam ne maanaam ñoo fi des mooy ñi leen di fàttali maanaam di leen ñaanal maanaam ñi nga xam ne ñoo faatu te jógee fi maanaam ñin ñi fi des fu ñu toll rek dañaa war maanaam di leen fàttali maanaam di leen ñaanal ndaxte ñaan gi ñu leen ñaanal mooy tax ñoom tamit dañuy am ci ñun cofeel dañuy ñaanal ñin ñi yàgg fi waaw te dañuy wax ne maam ñaan gi gën ci ñaan gu ñu war a ñaanalee way dawli yi mooy alquran ndaxte alquran mooy li nga xam ne maanaam képp ku faatu bu mënoon jug ne la ñaanal ma danaan la chaque jour dee ma wàcceel kaamil moo taxoon maanaam ñuy wax ci maanaam aaya bi di wax naan iqra'ul qur'aan fa innahu yaati yawmal qiyaamati safian li asaabi ndaxte dañuy wax ne maanaam alquran ci boobu ëllëg yawmal qiyaam day ramm alquran ëllëg day ramm maanaam ñi nga xam ne maanaam ñoo ko doon jàng te it maanaam di nga sellal te it maanaam day ramm mboolem ñi nga xam ne dañ ciy nekkoon te dëggaloon ci te it day ramm maanaam képp koo xam ne maanaam donte moom mokkalu alquran waaye yóbboon na doomu mu jàngi alquran da ngay ramm te it maanaam alquran day faral di wax ne faqra'u ma tayassara min alquran donte mokkaloo alquran sax maanaam saa boo xëyee xoolal li jàppale ci yow rek nga jàng ko waaw saa boo xëyee xoolal li jàppale ci yow même ki nga xam ne sax maam jàng weesu na ko te amul temps bu mu ko mën a dabaatale dañ naan ko maanaam na xool lim mën a mokkal rek mu jàng donte chaque jour day dem ci daara ji ñu waxal ko benn baat wala lu mu mënta doon rek waaw waaye daal bis bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax maanaam te di leen ñaanal maanaam sama borom defal leen tawfeex ak jàmm waaw te di ñaan maanaam turub daayira bi mooy Miftahu Saada yàlla na sama borom def mu wuyu si leen waaw ndaxte am na solo lool maanaam ñaanal way dawli ndaxte innal ladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taqaafu wala taxsanu wa absiru bi jannati lati kuntum tu'aduna maam dañuy wax ne gaa yi nga xam ne maam wax nañ ne yàlla mooy seen borom ba noppi ñi sax ci njub nekk ci ba keneen ñuy faatu nee na bu ñu faatoo suñ borom maanaam day yebal ay malaaka yoo xam ne ñooy wàcc di leen aar waaye di leen sécurité ngir lépp luñ bëgg rek ñu defal leen ko bu ne wax leen ne ala taxaafu wala taxsunu mooy bu leen ragal te bu leen jàq ba noppi maanaam waa bu siroo bil jannati da leen ñu bégal maanaam ci àjjana ji nga xam ne moom la leen dëwaloon da leen ñu bégal ci àjjana ji nga xam ne moom la leen dëwaloon ndaxte daa am bis benn waaye ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man damaa bëggoon nga dénk ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul waxal amantu billahi sumastaqim mu ne ko waxal ne man daal gëm naa yàlla ba noppi maanaam sax ci njub yonent bi ne ko waxal loolu ba mu waxee loolu nag maanaam ci la ko yonent bi wax ne njub mooy lépp ndaxte misaal àjjana bu ñu ko doon misaal dañ naan masalul jannati lati wu'idal muttaquuna mooy ki nga xam ne maanaam daa sax ci njub ndaxte àjjana yàlla mu ngi ko dëwal way ragal yàlla yi way ragal yàlla mooy ñi nga xam ne dañaa sax ci njub waaw xam naa daal dañuy rafetlu maanaam bis bu baax daal tey tubkat yi boo amaatee beneen laaj rek waaw boo amaatee beneen laaj rek. jërëjëf sëñ Babacar macha allah kaddu yi am na solo lool ci soññe yi ak jotal gi nga xamante ni amal nga ko ci kaddu yi bisi waay dawlin mu mel ne bisi waay dawlin moom taxee ko war na ñëpp kenn génn si ndax waay dawlin moom kenn ku ne am nga ko kenn ku ne am nga waay dawlin am nga koo xaman ku fi nekkoon ak ku fi nekkutut bu dul sa xarit di sa mbokk moo tax yaakaar naa kon bis moom kenn ku ne sab cër ngi ci biir kenn ko sab cër ngi ci biir waaw bu fekkee ne benn soño bu gàtt rek booy amal si ñi nga xamante ni genre bis yi mel nii ñu si yokk ci seen taxawaay te jëmmal ci li nga xamante ni moom lañ ci war a def. waaw li ma ciy dolliwaat rek
mooy Sëñ Tuubaa day wax ne wa arqabul asiyaay lil amwaati nekk loolu la ñuy ñaan yàlla mooy mu delloo si leen àdduna donte benn waxtu la sax buñ ñëwee mën fii def lu baax loo xam ne buñ delloo maanaam dana leen jëriñ moo tax mu ne wa arqabul asiyaay lil amwaati raddun ila dunya maal hayaati walaw suwayatan faqat li yaxlamoo saalihatan tanfahum in xafalu maanaam li ñuy ñaan suñu borom mooy gars yi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyi ko di woy dawli yi maanaam suñu borom bu leen mënoon delloo si àddina donte benn waxtu la ñi def fi maanaam lu baax loo xam ne buñ delloo maanaam dana leen mën a maanaam jëriñaat te it maanaam lenn li may soññewaat maanaam di nga tàmbalee sama bopp di nga soññ maanaam mboolem ndaw ñi mooy maanaam sax ci njub rek waaw xam naa ku xool ci yéen daal maanaam li ngeen def nii am na solo lool waaw ndaxte man damaa jàpp ne bis la boo xam ne xalaat bi ay mag ñoo ko waroon a am waaye buñ demee ba ay ndaw maanaam am xalaat bi doon xalaat bu rafet am taxawaay bu rafet bi di ci ñaanal woy dawlu yi kon daal loolu am solo la ndaxte woy dawlu yi man mii nii sama baay mu ngi ci biir suuf keneen ak keneen maanaam seen woy jur yi ñu ngi ci biir suuf kon lii maanaam ñëpp la war ñëpp la war xam naa daal bis bi daal bëgg naa di nga ànd ak yéen waaw bëgg naa di nga ànd ak yéen bu baax ndaxte Sëñ Tuubaa day wax yaa yor sibyaani laa tastaqiloo anil huda bil hulum wastaqiloo maanaam na ngeen sax maanaam ci njub waaw te it bu leen soxla woon dara maanaam lu dul njub waaye nag nee na nekk nañ ci jamono joo xam ne day mel ni seytaane maanaam dañaa nax woor ñi ba noppi toppaloo ñi ay caaxaan bañ fàtte maanaam topp yàlla moo tax mu ne xultu laqad qarra layinu naasa wastaqalu bi ma yajurul baxsa Sëñ Tuubaa day ne maanaam seetaane maanaam daa fexe ba nax ñi woor ñi fexe ba fàttaloo ñu maanaam topp yàlla ñun maanaam ñu topp seetaane mi nga xam ne dañuy ñoddi jëmee ñu maanaam ci ay moo tax mu ne seetaane war nañu maanaam ba toppaloo fexe ba nax nit ñi fexe maanaam bañ soxloo maanaam topp ko xam ne da lañ ñoo di maanaam jëmee leen ci ay waaye staqaloo beneen mi maa laa yan fon fil xabri wal asri wa maa laa yan fon nee na maanaam bépp xam-xam boo xam ne du leen jëriñ ci bàmmeel du leen jëriñ maanaam ci bisu pang ba bépp xam-xam boo xam du leen jëriñ ci bàmmeel te du leen jëriñ maanaam ci bisu pang ba xam-xam boobu maanaam bu leen ko soxloo ak xam-xam boo xam ne daanaka maanaam da leen ñoo di maanaam mënul leen fegal maanaam mbugalu seen borom xam-xam boobu bu leen ko soxloo kon daal boo leen soxloo na ngeen soxloo xam-xam boo xam ne da leen yóbbu ci njub yóbbu leen ci ragal yàlla ba ëllëg mu mën leen maanaam xettali maanaam ci bàmmeel fegal leen maanaam fitnaay bàmmeel ak mbugalu bàmmeel ba noppi tamit dina leen maanaam dimbale maanaam ci bisu pang ba waaye bépp xam-xam boo xam ne rek mënul leen maanaam ñoddi jëmee leen ci fegal leen mbugalu bàmmeel Sëñ Tuubaa nee na xam-xam boobu maam na ngeen ko wëtandiku te mooy xam-xam boo xam ne daanaka du la yóbbu ci njub nooy tub kàddu yu baax di soñuwaan maanaam nit ñi rek ndaxte Sëñ Tuubaa day wax ne fen takkul akila risqillaahi wa anta fii kulli samanillaahi nee na maam yàlla di la wërsëgal ngay lekk bañ ne doo ko topp nee na dara jarul ko waaye nag walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani maanaam na ngeen tuub ci xeetu maanaam sàggan yi nga xam ne ñu ngi koy def bu ko defee nag ñu farlu ci topp yàlla neen loolu bu ñu ko defee rek suñ borom maanaam dinañ fegal maanaam safara waaye bu ñu ko deful xamal ne ëllëg suñ borom maanaam mën nañaa maanaam dugal safara ci sàggan googu waaye nag wala yaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal nooy tub kàddu yu baax a baax am na solo lool te taxawaay bi rafet na bis bi am na solo yàlla nañ ko fekkee ay at yaat sama borom defal ñu xéwal yu bëree bëri ba kenn ku nekk maanaam di ci mën a maanaam participer di ci dugal alalam bu baax a baax waaw jërëjëf sëñ Babacar macha allah ci kàddu yu am solo yi jërëjëf macha allah